tey tam nañu góorgóorlu par parlo bii nga xam ne mi ngi tàmbali par parlo bii nga xam ne mi ngi tàmbali ay nitu caaxaan yoo xam ne fa ñu nekk jëriñuñ fa dara yoo xam ne ñu fa ñu ne jëriñuñ fa dara fa ñu boolewul seen bopp waxi na fa ñu boole seen bopp ndegam fa ñu boole seen bopp la ñu nekkul dara ndegam fa ñu boole seen bopp la ñu newul dara rawatina fa ñu boolewul seen bopp ñooñu ne kenn du leen déglu kenn du leen déglu kenn du leen topp ay nit a ngi taxaw yoo xam ne su doon seen sago kër Seydi Hadj Malick fi ñu toll ak kër Sëriñ Tuuba ak doomi soxna yi ci réew mi ñu ngi tojante bopp ay nit ay taw yoo xam ne bu leen taw kër Seydi Hadj Malick ak kër Sëriñ Tuuba doon ko leen jigéen dañuy tojante bopp bu ñu pour profité samp seen bopp ngir pour samp seen bopp am na ñu koy dox ndax ki nga xam ne dafa bëgg a dindi gëm-gëmu taalibe ci xol ne ki bëgg a dindi gëm-gëmu taalibe ci xol woyofal na ko ak cëriñ du dara woyofal ko ak cëriñ kat du dara da ngay tardeel sa bopp du dëgg xanaa dañu gisul lu ñu bind ne xanaa ñooñu dañu gisul lu ñu bind la xew ci aalamul arwaax dañ ko gisul am na lu fa xew mais am na lu fa xew suñu borom tabaraka wa taala mais suñu borom tabaraka wa taala lamma xalaqa al arwaaxa ba mu bindee arwaax ba suñu borom bindee roox yi dafa leen dajale ci xaacu leen am ñu jóg daw ndax tiit am ñu jóg daw ndax tiit am ñu lànk ne duñ ko am ñu lànk toog duñ ci jóg yàlla ne leen waaw yéen lu tax seen morom yi dem ngeen toog yéen lu tax seen morom yi tiit ba dem ngeen toog ñu ne ko fu ñu jëm fu ñu jëm duñ la fa fekk kon bi nga ñu xase boole sa bopp duñu teqale suñu bopp yowati mu ne kon ñii dem dafa ne mën nañu taxaw seen bopp ñu am seen pexe leen ko may danaa leen bàyyi seen bopp ñeen ñi ma doyloo lu ma am ngeen bokk ma jox leen nañ dem ci téere yi nee loolu ci téere yi ñu bind ko mu ñu lée suñ demee dañ ko ci fekk buñ demee téere dañ ko ci fekk kon bu baax a baax kon kenn ku nekk fonkal sa sëriñ jëmeel ca kaw ne fonkal yëkk ci jëme ca kaw loo man defal ko ci teraanga ci màggal ci fonk jox ko sa wërsëg ci sa kéemtalaay kattan ci sa coobare bopp waaye ki dul sa sëriñ te di sa mbokkum jullit di nitu yàlla bàyyi ko waaye ki dul sa sëriñ tey sa mbokkum jullit di nitu yàlla war maa ko bàyyi ko yàlla ne ñaar laa takke geer képp ku xeex sama awliya yi dana dal ci sa kaw képp ku bàyyiwul riba dana ànd ak sama yeneen dal ci sa kaw xeex ak yow yàq sa lépp ñii ci xadiisul qudsi la ko wax bi alquran man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi ay aadantu lahu bi anni muhaaribun lah yàlla wax loolu ci xadiisul qudsi képp koo xam ne tax na ñu waxanteen ñi gëm yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin yéen ñi gëm te ragal ma lépp loo xam ne li lu bokkoon ci riba la bàyyi leen ko in kuntum muminin mu indi condition fa in lam tafaalu su ngeen lankee nag bañ a def loolu maa ngi leen di yëgal ne takke naa leen gër man yàlla mag sama yonent alxuraan a ngi nii kon nag su ngeen delloo kër yi ngeen góorgóorlu ci seen julli juróom ngeen xam ko bu baax góor gi am mbay mi déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu julli ci kanam julli ba sëlmal mu ne ko demal julli jaar
mu demaat mu ne ko demal julli waaye dama julli wuloon ba muy ñett yoon mu laaj ko nan la ñuy julli mu ne ko yonent bi su waxtu jotee da nga jàpp da nga jublu penku daf lay wóor ne déyaale woo kenn ku dul yàlla in lam takun tarahu innahu yara boo xamee ne gisuloo ko moom mi ngi lay gis nga bàyyi lépp ci gannaaw ne allahu akbar nga taxaw ba temm ba ne rog yëkkati say loxo mu tolloog say nopp am nañu wax leneen nga ne allahu akbar fab sa lépp ak ci yàlla te kéemtalaayal kattan ndax jullee nga leer goo xam ne du leeral lu dul xol yi ñi nga xam ne dañu ragal yàlla su ko defee mu ne say cër ni rogg nga jàng Faatiha ak saw saar wala sa aaya ba mu àggal nga ne temm ba temm rukkoo ba sax fa siggi ba ne temm dooru yul sujooti sax fa kéemtalaay subhaana rabbiyal a'laa juróom benn yoon wala nga def ko ñett yu béré nga siggi toog allahumma ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini am na ñu wax leneen su noppee nga jóg àndandoog allahu akbar ba temm ba julli gi sotti noonu lañ ci bëgg njàpp mi dafa am farata cangaay dafa am farata tiim dafa am farata koor am farata zakat noonu aji makka noonu te itam ñeenti tànk la baaxoo kon l'islam it 5 piliers la am ba ci jëkk moo di nga gëm te wóolu xam ne yàlla la bind moo la moom te benn buur amul bu dul moom xam ne yàlla la bind te benn buur amul bu dul moom fas ci sa xol gëm wax ak sa làmmiñ jëfe ñu gis loolu la fas ci xol tudd ak sa làmmiñ jëfe ñu gis nga def koy ci sallallahu alayhi wa sallam ak téere yàlla yi ak li mu yónni gëm lu neexam ak lu naqareem gëm dee gëm dekki gëm bés penc ba gëm regle ba gëm kawsara gëm siraat gëm safara loolu moo di njulli topp ko nag di ko yaakaar di ko ñaanu mucc foo toll te musali say moroomi jaam bañ a wax lu bon